أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما الحمد لله وصلى أبدا على الذي به لنا الهدى بدا الحمد لله على الكتاب مع الشفيع المذهب العتاب سيدنا محمد خير الورى من قاد لي خدمته وصورة mbokk jullit yi asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu ñu ngi leen nuyu kenn ku ci nekk ci nuyoo jullit ak mbokkum jullitam di leen nuyu ci nuyoo taalib ak mbokkum taalibeem di jiital ci nuyoo yi ak ziyaar yi ak Cheikh Mouhamadul Muntaqa al xalifatul aam li tariqatil muridiyya di ñaan suñu borom yàggal ko fi te wéral ko ba yéeneem ci liggéeyal maam Serigne Touba mu àggale ko noonu lañ koy ñaanal jullit yëpp waaye di ko ñaanal taalibe yëpp di ziyaare bu baax a baax mboolem ñi nga xam ne ñooy teewlu waxtaan bi jamono ji ci chaîne YouTube Kennel Ahmadou ak chaîne YouTube Nourul Khadim TV ñu ngi leen di ziyaare baax a baax te di leen jaajëfal bu baax tey ñaan suñu borom mu fay leen yiw di wax ni bala ñuy tàmbali waxtaan wi sun maam ju baax moo fi bàyyi ko muy sun maam Cheikh Fall ñu ñaan suñu borom yeesal yërmaaneem ak njéggalam ci moom mu nekkan magum murit magum taaliba dëkk fële ca Touba Bët Dieng lenn képp nekk liggéey yitteem muy liggéeyal Serigne Touba kon ñu ngi koy ñaanal suñu borom dajale ko ak Serigne Touba yeesal yërmaaneem ak njéggalam ci moom di wax ni tey ñu ngi ñëw ak yéen ci bis bu màgg bi ñu nekk muy bis bu gën a tiis ci yoonu murit muy ñaar fukki fan ci weerum tam xarit muy bis bi nga xam ne ci la Serigne Touba Xaadim Rasul ñibbisiwaate fii ci dëkkam bi ginnaaw bi mu toogee lu mat fanweeri at ak ñaar jaarul ci dëkk bi li ko waral mooy génn boobu nga xam ne génnan na ko ci dëkk bu sell bii di Touba te yonent bi joxoon ko ndigal ni ko li nga bëgg te mooy ramu jaam ñi li nga bëgg te mooy dimbali mbindeef yëpp li nga bëgg te mooy jël yan bu rëy bii nga xam ne ñëpp ci télé woon loolu bala nga koo mën a am faaw da ngaa génn sa dëkk bii di Touba sëriñ bi nag ci la laxasaayoo génn dëkkam bii di Touba daa dem fale ca Mbàkke Baari ginnaaw bi nga xamante ni génn na tamit suñ boroom dogal mu am ci ay natt yu méttee métti ci ay coono yu métti yu tar yoo xam ni kenn amu ko kenn mësu koo daj waaye Serigne Touba amee na ci loo xam ni ñëpp ko ci ñeete ñëw ci kenn te loolu mooy li ñu dëgmal mi disu safar gi ñu dëgmal nga xam ni kenn ku nekk ñee nga ci Serigne Touba ku sañan sama moom màggal gi ku sañan ñu naan la màggal gi ñu ngi la koy wooteel waaye màggal gi kenn képp moo ko moom kenn képp lañ koy wooteel muy Serigne Touba Xaadim Rasul li ko waral nag mooy yan ba ñeneen xut bu yaag ab daali te att nuñ ko moo ko fab di raw gaaña dëngañ di woy te tawatul balaaya surtout laaraaf la am ci laaya muy bis boo xam ni ñëpp ci ñee Serigne Touba muy yonent muy xutb muy sax ñanaan ànd ak yonent bi sax daan ko xeexal Serigne Touba nee na màggal bu ñëwee dañuy ñëw ngir ñeema ci inna allazina shahidul maarika wa jaahadul kufaara wal mushrika ba keroog muy jeex kon bis la boo xam ne ñëpp ci ñee Serigne Touba te Serigne Touba ñëwul kenn ci bisam kon bis boobu bu jug see na ko ñëpp waajal baax xam ni bisub sant yàlla bisub mucc la bisub tedd nga la nga xam ne ci tukki bu métti bii la ko amee ci génnam bu yàgg bii lu tolloog faneeru at ak ñaar yoo xam ne génn na ko moom Serigne Touba ci dëkkam bu sell bii di Touba nekk ci Touba bi di ko génne fu nekk ñu yóbbu ko fa léeg-léeg ñu koy génne réew mi bokk na ci biñ ko jëlee ko Ndakaar yóbbu ko Gabon jëlee ko Gabon Mayomba mu fay am juróom-ñetti at ba keroog mu ñibbisi ci 11 novembre 1902 fii ci Sénégal bi mu ñëwee tamit taxul ñu bàyyi ko ab diir la ci teg lu gàtt ñu génnewaat ko ci dëkkam bi boobu mu nekkoon yóbbuwaat ko ci dëkki naar yi mu amaat fa ay at nga xam ni ba mu fa jugee tamit taxul ñu génne ñun bàyyi ko mu nekk ci jàmmam mu am liberté am déedéet dañ koo téye ba tey moom it di ko génnewaat di ko def résidence surveillée ci réew mi léeg-léeg ñu téye ko ci yeneen Jolof léeg-léeg ñu téye ko ci yeneen dëkk ba fa mujj nag mooy Njaareem mu nekk fa 1912 ba keroog ñu koy noppee gis ci bis bii di ñaar fukki fan ci tamxarit ci atum 1927 moom sëriñ bi muy xew-xew bu doy waar boo xam ni moom la yoonu murit am bis boobu ndax keroog jàpp nañ ni àdduna day tukki ndax tiitaange googu nga xam ni murit tiit nañ ko ndax ñëpp xam na ni kenn ku nekk ka nga miin ka nga yaakaar ka nga xam ne jàpp nga ni moom moo la mën a lépp bis boobu lan li nekkatul gisatuñ ko suñu bët muy bis boobu nga xam ni moom la nekk nii di ko màggal fële ca njaareem la ko defe woon muy xutba boo xam ni bu jàngee téere Cheikh Mouhamadou Lamine Diop Dagana da ko ci nettali
muy xutba wam chach boo xam ne def na ko ca samedi ja ginnaaw bi mu woowee mbokki taalibe yi dénk leen digal leen ñuy julli digal leen ñuy jaamu yàlla digal leen itam ñuy def lépp loo xam ne moom la yàlla santaane xamal leen sax ni leen fan yi di ñëw na génn bi dugg ak génn gi mën naa wàññeeku loolu farata daal jërul kenn dugg jërul kenn génn moom sëriñ bi mu wax leen ko ñu daal di ko def ci jamono jooju. waaye bi nga xamante ni toog nañ ca dimanche ca génnul ca altine ja nag moom mu dajeek 19 juillet 1927 ci yoor comme noonu ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam defoon ndekete sëriñ bi moom tox na ci suñu bët bind xasidaam googu ñuy wax xaatimatu munaajaat muy wa allamaka maa lam takun taalam wa kaana fadlullahi alayka azima boobu mu bind. bi mu ñëwee sëriñ bi fekk nañ ko mu nekkin woo xam ne nekk ni ku fi nekkatul la ci zahir waaye keroog ki ñëw fekk si ko mooy Cheikh Modou Moustapha ndax Cheikh Moustapha boobu dafa génnoon nekku woon ci dëkk bi mi ngi ko fekkan ci fu ñuy wax fa la ñuy wax ñaaxeen te loolu Serigne Moussa Ka wax na ko mi ngi ko fekkan ci dëkk bu ñuy wax ñaaxeen waaye teewul Serigne bi wax na ko ni ko fii ak boo amee ñeent fukki at kenn dootu la yilifati ci kaw suuf dootoo am ku la yilif ci kaw suuf Serigne Moustapha loolu jaaxalan ko mooy nan la fi Serigne bi mën a nekke moom ba pare moom du amul kilifa kenn yilifatu ko. bi mu demee ci dëkk yooyu mi ngi leen di wax naan li ma sëriñ bi waxan loolu li tax sama digg ak moom mooy ñetti fan waaye nag ndekete yoo sëriñ bi moom daf koo xamalan ni ko balaa yàgg dara dinaa fi génn dinaa fi jóge te boobaa liggéey bi yow yaa koy yanu yow yaa koy jël yow Cheikh Modou Moustapha moo tax keroog bi nga xamante ni sëriñ bi jóge na fi ci zahir ba mu ñëw mu ànd ak Cheikh Mouhamed Lamine Diop Dagana ak ñeneen mag ñi xam ànd na ak ñoom muy Cheikh Fat Takku Diop ak Cheikh Bachir te fekk na sëriñ bi dénkan ni ko ma fi jógee Moustapha naa ñibbi Touba te xat bu mu dam naa ñibbi Touba te xat bu mu dam loolu lañ ci mën a dégg mooy sëriñ bi teel naa jox Cheikh Moustapha responsabilité yu toll ni bis bu ma fi jugee yow mi ñuy tuddee taaw ci zahir yaay taxawu liggéey bi yaay fexe ba ma delluwaat ci dëkk bi nga xam ne mooy dëkk bu sell bii di Touba te xaddu damm mooy xam na ni Touba bi am na cofeel ci moom goo xam ni xam na ni sëriñ bi fu mu nekk rek njariñ fa nekk xam na ni sëriñ bi fu mu nekk mucc ngaa fa nekk xam na ni sëriñ bi fu mu nekk jàmm jaa fa nekk moo tax ñoom li nekkan seen yitte sax mooy bis bu sëriñ bi nekk demee ba nekkatul ci zahir ñoom ñu jëlee ko ci loxoy murit yi yóbbu ko ci seen dëkk ya moo tax sëriñ bi waxan si Cheikh Moussa ni ko bis ma fi jugee ci zahir naa delluwaat Touba te bu xat dammo te loolu Cheikh Moussa ku ne xam na ni loolu réussir na ko ndax loolu boo jàngee xasida sëñ Moussa Ka mi ngi ko ciy nettali bay wax ni ku weddi na seet bis ba Bamba wujjee ñu tëj kër gi fa njaareem yaakaar ne dund bi day jeex boroom kun téléphone Moustapha fa ñaaxeen mu ñëw yóbbu ko Touba fa kun fa yakun kon loolu leer na mooy bis boobu ci zahir ci baatin lan ko xamale Cheikh Moustapha ni sëñ bi nekkatul waaye Cheikh Moustapha ku ne xam na ni bi mu ñëwee njàmbaar gi mu def ba sëriñ bi dellu si Touba ci lijjanti gi mu nekkoon ci diggam ak nasaraan si teg gi ñu doon teg bët sëriñ bi def ko résidence surveillée mu fexe ba lijjanti ba ñi nga xam ne ñoo ko war a yóbbu Touba ñu andi ko ci dëkk bu sell bi moom mu toog njaareem nag fas yéene àggale liggéey bi ni mu ko doon àggale nag ku ne xam na ni jamono yooju dëkk bi jaxasoo woon na mooy murit yi jaaxle woon nan murit yi tiit nan murit yi jàpp na ni àdduna jeex na ndax ki nu mii na nekkatul waaye fekk na sëriñ bi waajal na Cheikh Modou Moustapha waajalin boo xam ni yéemi na lool xamal na ko itam ni bis bu fi nekkatul moom moo fi war a nekk taxawu liggéey bi tax na bi nga xamante ni sëriñ bi dem na ba ñu indi ko ci dëkk bu sell bi Touba ba ñi koy waajal ko muy ñoom Cheikh Mbacke Bousso ñoom Cheikh Mahamadul Fadal Cheikh Bachir maam Thierno ak ñeneen mag ñi ci àndoon bañ def li ñu war a def bañ tey mu nekk fii ñu ni fi la nekk ci zahir waa nga xam ni loolu nekk bu ñu wax ni fi la nekk ci zahir ci dëkk bu sell bi ci Touba ci bis boobu guddi googu lay fanaan si waaye nan xam ni nag Serigne Touba da koy faatu ndax bi mu bindee xasida googu ñu wax xaatimatu munaajaat teg ko ci kawam moom Serigne bi def noonu ñu yaakaar ni mooy ku fa nekkatul Cheikh Moussa bi ñëwee def ni yow daal ñëwee nga daan nga ñëwee nu ne tey nii nga ñëwee kon Serigne bi daan na ko faral di def yu mel noonu ndax yu mel noonu daan na ko dikke waaye keroog bi nga xamante ni tamit loolu xew na ba def li ñuy wax denc ci zahir ba murit yi war a delluwaat ci yitte kenn ku nekk nag yëg ko jamono ku ne xamal ne bis boobu lëndëm na ndax am na mag ñu wax sax ni keroog am na ñoo xam ne lenn nekkan seen yitte mooy dañ doon wër di tëj teen yi ndax jàpp nit ñi dañ ci tàbbi ñii
di jël seeni bët benn bët di ko fat ni ñun ku ñu jaralatel xool ñaari bët ëmatu ju kaw suuf ñii di tiit ñii di jàq ñii di def lu nekk ndax xam na ni Serigne Touba moom dafa làq ci suñu bët waaye nekkatul waaye du koy faatu ndax boo jàngee xaatimatum naajaat muy wa allamaka ma lam takun ta'lam wa kaana fadlullahi alayka azima ba wasala al haqqu min al haqqil mubin lii xaadama lii baana maa qaala ma laysa yabin allamani ma kaana qabla al xalq man kaana li bidala karamin wa tilq dem na sax ba naan lam yanxu nii muqaddamatul mawt mooy sukuraat sax Serigne Touba nee na loolu yàlla dama ko dindil du ma ko def lam yanxu nii muqaddamatul mawt ba mu demee ba ci sa mu ni kafaaniyal baaqil mamaata sarmada koy baqaiya nabiya suru ahmada maanaam nee na kafaaniyal baaqi nee na yàlla mi fi des fegal na ma luñ ko la fegal mu ni almamaata dee ñu ni ko ba kañ mu ni sarmadan ba faaw mu ni ko ba àddunay tukki man Serigne Touba maa ngi fi ni tamit ni sama des fi sama nekk fi man Serigne bi day bégloo rasulullah koy baqaiya suru ahmada maanaam des gi mu fi des di lijjanti jaam lijjanti mbindee fi kon loolu day bégloo yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax Serigne Touba ni kafaaniyal baaqil mamaata sarmada wa bi baqaiya fiya yasuru ahmada maanaam desam googu ma fiy des moom Serigne bi day bégloo yonent bi te boo jàngee xaatimatum naajaat ci suuf Serigne bi leeral na ci lool ndax bi nga xamante ni jël nañ téere boobu mu tegan ci kawam mu nekk mbind mu tooy xëpp Serigne bi bind ci ay bayit xam la ci suuf sax ni moom dina fi desaat lu tolloog 4 téeméeri at yoo xam mooy def mooy dindi keroog bi nga xamante ni jël nañ ko ba bis ba jàll Serigne Bassirou laaj ko ñu wax sëñ Amsatu Jaxate ni ko ñun kat lii def ñoo jaaxal sëñ Amsa leeral na ko ni ko dafa làq ci suñu bët waaye tey jii mi ngi ci ba tey mi ngi ci suñu biir ndax Serigne Touba moo bind ni kataballahu tabaraka wa taala anna katiba soxlu bay bind ci biir sax naan arbaa mi ati jalla baada hada xatt min al haqqil mubin wallahu ala ma naqul wakil boobu maanaam ci bind mii def lii ñu roog ko faatu dina nekkaat ci seen biir 4 téeméeri at yoo xam mooy def mooy dindi taalibe bu bëgg lu baax taalibe bu nekk ci coono moo la ciy génne ku nekk ci ay ku bëgg a nekk ci jàmm moom moo la koy may kon loolu leeral na ni moom dafay des moom Serigne bi ba faaw waaye lii ñuy tuddee ñàkk fee nekk kon ci zahir moom daf koo def rek waaye ku ne xam na ni Serigne bi moom mi ngi fi te du fi mës a jug waaye bis boobu liñ ci bëgg a jàngat liñ ci bëgg a leeral mooy taxawaayu Cheikh Modou Moustapha ginnaaw bi Serigne bi jugee ndax ku ne xaman na ni yoonu keroog jàqare lool tiis dal na ci kaw yoonu yëpp muy ki nga xam ni moom la ñëpp yaakaaral muy Serigne Touba nekkatul woon jamono mu nekk 19 juillet 1927 nga xam ni histoire bu doy waar la bu yéeme boo xam ni ci yoonu murit mën na ni moo ci gën a métti moo ci gën a triste ndax mooy bis bi nga xam ni Serigne bi nekkatul jamono ci bis boobu ginnaaw bi ko tubaab bi tegee ay natt yu dul jeex ci àdduna jéem koo rey ba sonn mënuñ ci moom dara jéem ko fay jëlee mënuñ ci moom dara bis nag jot ñu ni Serigne bi kenn dootu ko gisati ci gisin yi nga xam ni maanaam day toog di jàkkaarloo mag ñi di leen jàngal di leen tombal di leen xamal li nga xamante ni moo nekk ci mooy seen mbir waaye loolu dañ ciy jàngate xissa bi nga xam moom la waxan bis Serigne Mbacké Bousso moom Serigne bi mooy foofu ñu ni fa la nekk tey muy ci jumaa ji ndax bis dafa ànd ak Serigne Mbacké Bousso ba àgg foofu ñu ni fa la nekk tey Serigne bi di waxtaan ak moom ba mu yàgg yor benn bant jalabaan ni ko Mbacké Bousso lu ma la wax neel waaw di waxtaan ak moom ba mu yàgg mu ni ko Mbacké Bousso suñu boroom jalaal ji dafa màgg lool ba dàq jalaal ji sëñ Mbacké Bousso ni ko waaw mu ni ko jalaal ji nag dafa dàq jamaal ji mu ni ko waaw waaye Serigne bi li muy wax ak moom yëpp mi ngi def lu ñuy wax gas yor ab bant jalabaan téye ko ci loxoom ni ko suñu boroom de Mbacké Bousso bu ko neexoon mu jëg dagg ci jalaal ji dagg ci jamaal ji def ko jëmm sànni ko jamono sëñ Mbacké Bousso ni ko waaw Mbacké mu continué di gas li mu gas rek moom Serigne bi ba mu yàgg mu ni ko Mbacké Bousso jëmm jooju suñu borom bu ko neexee mu def ko mu mel ni yéen comme nit comme yéen sëñ Mbacké Bousso ni ko waaw Mbacké mu ni ko bu ko neexee di ko teg ay natt comme ni leen koy tegee sëñ Mbacké Bousso ni ko waaw ni ko bu ko neexee tamit mu nekk jëmm joo xam ni day mel ni yéen di am ak njaboot di dox comme ni ngeen doxee ci sëñ Mbacké Bousso ni ko waaw Mbacké waaye mu ni ko jëmm jooju ke bis jot suñu borom def lu ñuy wax jëlee ko fi maanaam moo faatu ci zahir waaye nag ñu daal di ko jël daal di ko andi daal di ko denc fii sëñ bi mu wax moom bant jalabaan bi mu waran moom la gas daal di ko tàbbal ci pax moom daal di suul keroog nag bi ñuy waajal Serigne bi li tax sëñ Mbacké Bousso daanu fa mooy bi ñuy gas li ñuy wax gas loolu bant boobu dafa génn kon loolu day xam ne ni Serigne bi moom awalam takku rahmatan lil xalq arsalaha rabbul anam fa amma bayna axtaari muminin rek la mooy jëmm ju ñëwoon ngir dimbali mbindeef yi
daggat yërmaane gu yàlla sànn ci kaw suuf ndax xalifatu rabbul arsh fil xalqi nuuruhu bi yarhamu rahmaan man kaana rahima yaa wut yàlla ci kaw suuf ku yàlla nar a yërëm ci mbindeefi ci Sëriñ Tuubaa la ko jaarel ndax hadiyatullahi al-mu'in saaqal li xayri yàlla ayn wal yawma billahi yu'in man sha'ahu wa fi xaddin kon bis bi loolu lañ ci bëgg na leeral ci ñaar fukki fanu Tamxarit woowu nga xam ni bis la bu yéeme woon ci yoonu murit waaye ku ne xam na ni ki nga xam ni nag mooy Cheikh Modou Moustapha te Serigne Moussa Ka xam le ni Cheikh Modou Moustapha ginnaaw bi Serigne bi jugee ci taxawaay bu rëy bi nga xam taxaw na ko ndax buñ fàtte ni lettre bi nga xam ne moom la ko Serigne bi waxan daf caa bonk ay kàddu yoo xam ne faaw moom moo ko mën a taxawal moom Cheikh Modou Moustapha bi ñu njëkk bokk na ci mooy bis bu ma fi jugee naa dellu Touba taw xaddam Cheikh Modou Moustapha ku ne xam na ni réussir na mission boobu ndax fexe na ba Serigne bi delluwaat Touba ni ko itam na nga fexe ba ma am nasaraan tiim bu ma fi jugee Cheikh Modou Moustapha fexe na ba fi Serigne bi jugee lijjanti na ay lijjanteem ba benn nasaraan tiimul Serigne bi ba indi ko ci dëkk bu sell bi Touba ñetteel ba nag mooy bis bii ma fi jugee na nga ko woote ak màggal muy bis bi ñuy màggal tey muy màggal bu njëkk gi muy bis bi na nga ko woote ak màggal boo xam ni nee ñu sax sëñ Moussa daan wax naan ku ci fanaan suñu borom jéggal say bàkkaar muy bisub ñaar fukki fan yu ci Tamxarit fii ci dëkk bu sell bi waaye li nga xam nag moo ci gën a ràññeeku ci ndigal yooyu mooy lu mënti xew na nga fexe ba taxawal jumaa ji lu mënti xew mooy na nga fexe ba taxawal jumaa ji te jumaa ji ku ne xam na ni naal bu rëy la woon ci jamono jooju ndax Baye Moussa Ka nee na jumaa ji du ko nag moom ndigal ba naax saay saxaar gi du ko nag moom du ngeen am raay day ñaari xew-xew yoo xam ni lenn ko tax a jug mooy jumaa ji ndax ku ne xam na ni jàmbaaru Cheikh Modou Moustapha ginnaaw bi sëriñ bi jugee ci ni mu dajalee njaboot gi ndaw ñi fi nekkoon ay tuut tànk te sëriñ bi bàyyi leen fi muy ku ci mel ñoom Cheikh Mamadou Cheikh Saliou ñoom Cheikh Abdoulaye Lahat ak Cheikh Abdou Khadir ak ñeneen ñi nga xam ne ñoo mel ni ñoom ci wàllu soxna yi ñi nga xam ni te sëriñ bi di seeni waajur ci zahir bi fi sëriñ bi jugee fexe na ba ñoom ñëpp kenn ku ci nekk sa alwa moom Cheikh Moussa fexe na ba nga mokkal alquran ndax ku ne xam na ni sëriñ bi looloo nekkan bëgg-bëgg mooy alquran ndax moom mooy borom alquran man la ka ni quran tam ni kan yadu bi ànd na nii xilan wa xibbun wa xadim fexe na ba fi sëriñ bi jugee njaboot gu sew googu yëpp mu fexe ba kenn ku nekk nga bind ab kaamil comme bu fi sëriñ bi nekkee ni nga ko doon defee ci njaboot googu nga xam ne bàyyi na leen waaye Cheikh Moussa bu yemoon foofu sax doy na waaye daf caa fexe ba dajale njaboot gi nag maanaam taalibe yi mooy taalibe sëriñ bi mooy mag ñi njëkk na ànd ak sëriñ bi te loolu ki ci njëkk joxe boppam mooy Cheikh Ibrahima Fall Baabul Muridiin nga xam ni bi nit ñi jaaxle naan fan lañ war a jëm moom moo ñëw ci moom joxe boppam ni yoon waa ngi nii ñëpp daal ñëw nag jébbalu ci Cheikh Modou Moustapha xam ni moom mooy yoon yi xam ni itam mooy li nga xam ni mooy ndigal li ñu war a def ndax loolu ko fi indi woon mooy wane ni fii mooy yoon yi moom Cheikh Ibrahima Fall ànd ak moom jàppale ko ci liggéey bi comme nam daan jàppaloo Cheikh Ahmadul Khadim ànd koog taa bu baax boobu muy Cheikh Modou Moustapha Fall ñu defe ko noonu kon Cheikh Moustapha mission yooyu nga xam ne réussir na ko mooy fexe ba dajale njaboot gi fexe ba ñi fi sëñ bi bàyyoon comme ay tout tànk mu fexe ba ñoom ñëpp ñu watt alxuraan nag ànd ak fit nag ak it dogu gu ma sëkk goo xam ne mi ngi ko def ci yoon yi ndax bi mu bëggee taxawal jumaa ji te jumaa ji di liggéey boo xam ne sëriñ bi moo ci joxe ndigal ni faw dana am muy jumaa ji bi nga xamante ni dem na ba diisoo ceeg tubaab yi moom Cheikh Moustapha tubaab bi da ko jox ay conditions ni ko jumaa ji yor nga koo liggéey waaye bagage yi ci war a dem ku ne xam na ni ab oto attunu ko kon faaw boo bëggee def jumaa ji di nga def ab raay boo xam ni moom mooy jógee njaareem ba Touba ngir bagage yoo bëgg a am nga am ko waaye Cheikh Moustapha bi ku ne xam na ni loolu histoire mi ngi doog a bind nit koo xam ne yaay jël engagement ngir taxawal ab raay te du état du dara Cheikh Moustapha moom kese moo ko mas a def ci moom kese lan mas a gisee ñu taxawal ab raay te li ko tax a jug mooy néegub yàlla ci sëñ Touba rek la mas a amee sëñ Touba képp moo mas a am jàkka joo jumaa joo xam ni danoo taxawal ab raay ngir di ca teg matériel li ko fa yóbbu te la ko tax a jug mooy néegub yàlla maanaam sëñ Touba kese lan mas a taxawal néegub yàlla boo xam ni danoo taxawal ab raay ngir di ca mën a jaare bagage ngir yóbbu ko kon sëñ Touba wanet na foofu ni sëñ Touba amul morom kenn la bi sëriñ Moustapha taxawalee loolu nga xam mooy raay bi tàmbali liggéey bi tubaab bi jox ko ay conditions yoo xam ni moom la ko war a liggéey moom tubaab bi mooy def ci ay bokk ni li ko dalay njaareem ba Touba ñi ciy liggéey ñëpp kenn ku ci nekk da nga koy fay weer da nga koy fay salaire ba sëkk amul naan kii damay defal ngir sama sëriñ la waaye da nga koy fay weer
Cheikh Moustapha ni leen loolu mën naa nekk. te jamono jooju ku nekk xam na ni alal jafe ku ne xam ne itam ni crise amee ni jamono ji méttee woon muy jamono yi li jàpp 27 ba jàpp 45 waaye Cheikh Moustapha ni ko loolu mën naa nekk. tubaab bi tamit joxaat ko condition ni ko képp ku fiy liggéeyee nañ fexe ba nay mën a day lekk ndawal ndax liggéey bi dafa métti. Cheikh Moustapha neen loolu tamit mën naa nekk te lépp li ku nekk nii mooy fexe ba taxawal raay bi rek waaye bi mu tàmbalee liggéey bi fexe na ba li ko tubaab bi waxan ci ñim war a fay maanaam moo ñëfee liggéey mooy dong yi nga xam ñoo koy gas kenn ku ci nekk sa àq daan la ko jox na mate waaye nee ñu dañ ko daan jël daan ko joxaat addiya. kon Cheikh Moustapha mu fexe ba taxawal tolloog juróom fukki kilomètre diggante Njaareem ak Touba lépp nekk ab raay te lépp li ko taxana jug nag mooy fexe ba jumaay Sëñ Touba ci taxaw. bi loolu amee nag ba mu taxawal lu rëy loolu muy raay boo xam ne lenn ko tax a jug mooy taxawal jumaay Sëriñ Touba ji kese ko taxana jug. Cheikh Moustapha fexe ba loolu am ba raay bi agsi ba mu war a nag teg li nga xam nag mooy xeeru njëkk muy jumaay Touba mi nga xam ni moo ëpp ci jumaa yi ci Afrique de l'Ouest muy dajeek 25 mars 1932 mu war a teg nag xeer bu njëkk bi ngir tàmbali liggéey bi moom Cheikh Moustapha. ku ne xam na ni bi mu koy teg mi ngi ànd ak kilifa yi ci yoonu murit mag ñi ànd ceeg rakkam yu baax yooyu ñu mën caa tudd Cheikh Mahamadal Fadal mën caa tudd Cheikh Bachir ak mag ñu baax ñi nga xam ñoo ànd ak sëriñ bi te ñëw ngir fekk taxawaay bu rëy boobu nga xam ne ndigal la goo xam ne sëriñ bi moo ko joxoon Cheikh Moustapha mooy lu mënti xew na nga fexe ba jumaa ji na taxaw. Cheikh Moustapha nag war a ñëw war koo taxawal ci mars 1932 ngir teg xeeru njëkk ji ñu war a tàmbali nag liggéey jumaa ji. ku ne xam na ni sax dafa amal sax ay dëkk yoo xam ne daf koo taxawal ngir di fa bay lu fa ñor mu jël ko yóbbu ci jumaa ji nga xam ne taxaw na sanc na dëkk yu bëri moom Cheikh Moustapha yii daf koo sanc ci ndigalu sëriñ bi bu ci mel ni Tundóodi googu ci bi sëriñ bi nekkee am ci yoo xam ne ci ginnaaw sëriñ bi la ko taxawale fexe nag ngir lépp loo xam ni day tax liggéey jumaa ji di mën a gaaw liggéey bi di mën a am luñ ci def mu fexe ba def ko moom Cheikh Moustapha xam ne dëkk yi nga xam ne taxawal na ko mën nañ caa tudd yenn dëkk bu ñuy wax Madina ci la bokk dëkk bu ñuy wax Naydi ci dëkk yooyu nga xam ne moom Cheikh Moustapha taxawal na ko ci la bokk dëkk bu ñuy wax Touba Kayal mën na ko cee lim ci la bokk dëkk bu ñuy wax Taïf tam siiw lool ku ne xam na ko ci la bokk dëkk bu ñuy wax Ñaaxeen Daaru Ñaaxeen nga xam ni mooy bi sëñ Moussa Ka di wax naan borom kun téléphone Moustapha fa Ñaaxeen mu ñëw yóbbu ko ca mu ñëw yóbbu ko ci kun fayakun ci dëkk boobu muy Ñaaxeen mën na ko cee lim. Bayda ci dëkk Cheikh Mamadou Moustapha taxawal ci la bokk dañ ci ay Daaru Salaam daarul Islam ci dëkk yu mu taxawal la Daaru Manaan ak yeneen dëkk yoo xam ne Cheikh Mamadou Moustapha taxawal na ko ngir fas yéene lépp lu ci rote mu jël ko def ko ci liggéeyu Serigne Touba bi lépp lu ci rote mu jël ko def ko ci jumaa ji lépp lu ci rote mu fexe ba jumaa ji ndigal loolu ko Serigne bi waxoon mu fexe ba lépp mu réussir ko kon loolu mën nañ koo jàngatee ci dogu Cheikh Mamadou Moustapha ndax jamono yooyu ku ne xam na ni jamono méttee woon ni jamono naqaree woon ni jamono doye woon waar ci ñàkk koom gi aman ci réew mi waaye nga nar a sumbul toll ni jumaay Touba mais jumaa ji ëpp ci Afrique de l'Ouest ci crise boobu waaye taxul nga yokkat taxul nga tiit taxul nga am benn jiixi jaaxa ni jumaa ji kat dinaa def li sama waajuroo wax mooy fexe ba taxawal ko fexe itam ba jumaa ji bokk ci jumaa yi gën a mag ci Afrique de l'Ouest Cheikh Moustapha noonu la ko defee ba jumaa ji ku ne xam ne ni bokk na ci gën a ëpp ci Afrique de l'Ouest moom mooy jumaa Touba nga xam ni foo tuddee jumaa ji àdduna sa xel la ciy nekk te loolu lépp mi ngi amee ci taxawaayu Cheikh Modou Moustapha bi nga xamante ni sëriñ bi jox na ko ndigal mu def ko te bi sëriñ bi nekkul mu uf njaboot gi fexe ba taxawal ko nga xam ne liggéey bi dem naa ak moom ba mu sori moom Cheikh Moustapha dem naa ak moom ba jumaa ji ku ko séen xam ni lii jumaa la fexe na ba lépp taxaw ba nga xam ni ku ñëw di nga xam ni fii jumaa la ca ti jamono yooyu ni méttee kon loolu mën nañ cee jàngate jàmbaar gi nga xam ne moom la Cheikh Modou Moustapha jàmbaar te loolu li ko waral mooy sëñ bi daf koo teel a waajal rek sëñ bi dafa teel a waajal Cheikh Modou Moustapha ndax li ko waral mooy sëñ bi daf ñoo jàngal ni boo amee njaboot ko da nga leen a war a teel a tett ci li nga xam ne ci nga nekk teel na koo def responsabilité jox ko ay responsabilités yu mag yoo xam ni léeg-léeg daan na ko dox ci diggam ak donga yi waaye ci diggam ak tubaab yi daan na leen fa yónni daan na ci doxal lu bëree bëri moom Cheikh Modou Moustapha li ko waral mooy daf koo teel a jàngal teel koo yar teel koo xamal ni
ginnaaw boo xamante ni nekkutul ci zahir moom moo fi war a toogaayam boobu. te loolu sëriñ bi jàngale na ko mooy fexe na ba njabootam bi mu fi jugee kenn ku nekk boo ñëwee dañ naan xanaa kii moom rek moom sëñ bi xanaa moom rek la sëñ bi defal fekk sëñ bi kenn ku nekk am na lu mu wàcc ci yow muy xalifaam yi fi toog yëpp kenn ku nekk muy bi la ko tàmbali Cheikh Modou Moustapha ba ci suñu jàmbaar ji di Cheikh Mountakha ñuy ñaan yor di ñaan yàlla suñu borom mu yàggal ko fi lool ku nekk gis na taxawaayam ci réew mi moom Cheikh Mountakha ndax ku ne xam na ni réew mi ñu nekk jamono jii di Sénégal ku ne xam na ni li koy doxal mooy Cheikh Mountakha ndax mel ni moom képp lañ gis moo fi taxawaayu yonent bi dëgg xaqan mooy fexe ba tarbiye sa njaboot ba seen bakkan yàlla gënal leen seen bakkan. Sëñ Tuubaa noonu la daan yare Cheikh Mountakha nag noonu la fexe ba taalibe yi mel ni mooy fexe na ba taalibe yi yàlla gënal leen seeni bakkan lu mbas metti lu mu tar bu wootee ñëpp ay daw wuy ji ko li ko waral mooy daf leen a tàggat daf leen a yar fexe nag ba taalibe yi gën a bëgg sëriñ bi ndax ku ne xam na ni bëgg sëriñ bi moom mooy lépp bëgg sëriñ bi mooy mucc nga mooy tedd nga Cheikh Mountakha noonu ci taxawaay boobu la taxaw ci la tette njaboot gi ci la xamal ci lay doxee yoon wi tax ba àdduna bépp naw ko ci taxawaayam tax ku ne xam na ni mbas mi ngi ne bi mu ñëwee kenn ku nekk li nga xalaatan mooy jàpp nga ni boo dendandoo ak sa morom sax mu wàll la nga dee ngay ragal dee ba bëgg a bàyyi sa jaamu yàlla Cheikh Mountakha ku ne gis na solution bi mu joxe mooy fexe na ba jumaa yi nga xam moom la yilif mu jumaay Tuubaa fexe na ba àjj mu nekk dinañ ko julli te waxtu yëpp dinañ ko julli kon loolu lu ñu war a sant Cheikh Mouhamadou Mountakha la ci taxawaay bu rëy bi nga xam ni taxaw na ko ak it ku ne xam na ni biñ tolloo ci nawet bii ni jamono ji méttee woon kenn ku nekk di tiit naan ren nawet bi dina yéeme nawet dina doy waar waaye ku ne gis na bi mu wootee bés bu màgg bii ci Touba àdduna bi kenn ku nekk bàyyi ko fa nga nekk fëkk ñëw Touba ñu yenn fee jàng xasida ak alquran di tuubal suñu borom di ko jéggul di ko toroxlul ba ku ne gis na ni nawet bi fii ñu toll nii ñëpp a ngi sant ci ndox mi kon Mbàkke yàlla nga fi yàgg loolu te wér yàlla nga fi yàgg loolu te wér ku ne gis na itam lii ñuy tiit muy mbas mi kaay wàcc gi muy wàcc kon ñu kon Cheikh Mountakha li may wax ni Serigne Touba mooy waajal ay ñi nga xam ne ñoo ko fi wuutu kenn ku nekk lam la def loo te ku ne gis na ni Cheikh Mountakha moom taxawaayam kenn doot ko werante ci fii ñu nekk ci réew mi ak ci biti réew ngir ak njàmbaaram ngir it ak bëgg Serigne Touba ngir it ak soñam nga xam ne boo koy gis muy dem rek da nga xam ne murid saadix ak mi moom Cheikh Mountakha kon yàlla na ko suñu borom yàggal lool nga xam ni noonu la Cheikh Mouhamadul Moustapha al Karim taxawe ba keroog nga xam ni mi ngi fi bàyyi ko ci ginnaaw bi mu fi nekkee at yu yàgg ci ñetti fanu baraxlu muy 1945 noonu la taxawee ci yoon wi am fit lool nekk jàmbaar lool taxaw fi taxawaay boo xam ni itam ña jamonoon teg ñoom xam na ni Cheikh Mouhamadul Moustapha jàmbaar la joo xam ne sëriñ bee ko waajal ci lépp moo tax mu nekk jàmbaar moo taxit mu fexe ba li sëriñ bi bëggan ci moom lépp mu def ko fexe na ba dajale yoon yi fexe na itam ba jumaam ji mu naanal ko tàmbali liggéey bi ba kenn ku nekk gis ci boppam kenn ku nekk boo ñëwee di nga xam ne lii ci taxawaay Cheikh Modou Moustapha la kon loolu day firndeel ni sëriñ Touba jamono ju nekk waajal na ko fi nekkal jamono ju nekk fexe na ba ñi ko fi nekkal taxawaay bu am solo nga xam ni loolu moo tax ginnaaw bi nga xamante ni Cheikh Mouhamadul Moustapha sun borom dogal na mu juge fi te nga xam ni Cheikh Mouhamadul Fadal moo ko fi wuutu ci bi mu fi jugee ci at yooyu ci 1945 ndax nit it booy wax ci moom day baax nga wax ay jaar fi nga xam ne mooy fi mu feeñe jamono ngir ñi nga xam ne xamuñu loolu ndax Cheikh Moustapha ku ne xam na ni mu ngi feeñe jamono ci dëkk bi Serigne Touba jëkk sanc muy Daaru Salaam ci la feeñe jamono ci bisub 17 septembre 1888 ci Daaru Salaam ci la feeñe jamono ci waajuram yu baax yooyu muy Cheikh Khadim Rasoul ak it soxna Aminta Lo bu baax moom nga xam ni moom rek boo ci doon waxtaan mën nga fee fanaan ndax li ko waral mooy jàmbaar gi mu doon nga xam ni moo njëkk a wuy jël Serigne Touba keroog bi ko Serigne Touba woowee moo soxna Awa Bousso waajuru Cheikh Mamadou Fadal di leen suñ ñetti ruu yi suñu borom da cee soxla benn soxna Aminta Lo moom moo ni ko maa ngi dem Mbàkke ndax man am naa fi Moustapha am fi Cheikh Bara te soxna Awa Bousso mel Cheikh Mamadou Fadal la fi am tax moom mu dem wuyul Serigne Touba moom soxna Aminta Lo moom bi mu fi jugee Serigne Touba jël Cheikh Bara jox ko
soxna Awa Bousso mu yor ko moo fekk am na ko ñu wax soxna Mariama Kunta ñoom ñaar la doon yorandoo kon loolu mooy njàmbaaru soxna Aminta Lo nga xam ni mi ngi bokk ci waa Kook nga xam ni kooku rek doy na sëkk ci royukaay ci jigéen lislaam yëpp. bi mu dalee matee dalum jàng tamit sëriñ bi moo ko dalal am njàng ak loxo boppam bi mu ci jugee ku ne xam na ni sëriñ bi moo ko tàmbali moo ko Cheikh Mamadou Fadal waaye dana jël joxal leen sëñ Abdourahmane Lo mi nga xam ni moom la sëñ Moussa Ka wax naan te sàkk ko mel ni Cheikh Abdourahmane Lo ku judd ci Mbàkke moo la xamal boroomam loolu moom lu leer nañ la ndax ñoom kilifa yooyu moo leen jàngal biñ paree tamit war a jàng xam-xam moom maam Thierno moo ko dalal ci xam-xam moo ko doon jàngal ci xam-xam bi mu paree tamit dem na ci ku ñu wax Maam Mor Diarra mu stoppal ko am njàngam xoolal ko xam-xam ndax ku ne xam na ni Maam Mor Diarra moo nekk universitaire bi nga xam ni ku masa saytu ba ni kii xam-xamam wér na rek ñëpp xam na ni xam-xamam wér na muy ànd ak sëriñ bi ci tarbiya ci dem fu nekk sëriñ bi moom dafa tarbiyoo sëriñ bi comme ni ko mag ñi tarbiyoo maanaam dem di ko liggéey ba sëriñ bi gërëm ko comme ni mu gërëmee mag ñooñu moom Cheikh Moustapha al Karim ku ne xam na ni ànd na ak sëriñ bi sëriñ bi dem gànnaar ku ne xam na ni Thiène Jolof bi sëriñ bi nekkee résidence surveillée yi nekkoon na fa ba ci njaareem ba ci bi ko sëriñ bi waxee mu del si Touba ñëw sanc Husnul Maab ba bi fi sëriñ bi jógee nag mu ñëw taxawu yoonu Cheikh Moustapha al Karim noonu la nekkee woon jàmbaar ci yoon yi nga xam ni ak njàmbaaram buñ ko bëggee xam wala buñ ko bëggee tënk mën nañ koo tënk rek ci olofal bi nga xam ne moom la Cheikh Moussa Ka wax ci moom mooy olofal boo xam ni olofal bu daw yaram la waaye bu xam le résumé liggéeyu Cheikh Modou Moustapha bépp bu résumé dunduk Cheikh Modou Moustapha gépp la muy olofal bi nga xam ni moom la ko Cheikh Moussa Ka woy ci njur njaaj nga xam ni buñ ci doon tudd yenn ci biir ngir xamle ko wala ngir ñëpp mën a xam kan mooy Cheikh Modou Moustapha mën nanoo dellu foofu ndax bi mu koy tàmbali def ni njëkkeel Ahmaduna Moustapha madib taaw ba ngeen xam ni jiwin bi ngeen jiwan daaw moom ngeen bayaat ren mooy jiw ren wi mooy bu daaw ba ci misaal mooy Serigne Touba mi fi jóge mi fi nekkul ci zahir moo defal Cheikh Modou Moustapha mii ba nga xam ni la fa ci moom moo nekk ci moom la ne ci sëriñ bi def na ko ci moom mu ni sëriñ bee ñu ko tànnal ci biiri tànnit sëriñ bee ñu ko tànnal ci biiri tànnit moom Cheikh Moustapha nee na ay tànneef la waaye sëriñ bi moom moo jël Cheikh Moustapha tànnaat ko ci biir tànnit yi mu dem bay wax naan turam waa nga dëppook taar ba ay ni leen kaar di ñool Aminata gën ku def yaakaar nee na ni tur wi rafete moom Cheikh Moustapha muy al Moustapha nee ni tur wi rafete nee na noonu la taaroo woon nee na te képp ku ñuy yaakaar rek Cheikh Moustapha mi moo la gën mu tax mu tegaat ci sax tax ni xalifaam yemu tànnoon ci yow ma najwaa ku leen peese mu wat leen ci xeet tax waa nee na xalifa yi nga xam ne sëriñ bi moo leen tànn moo ñu nga fi wuutu nee na koo leen mën a tëkk la ci kaw suuf koo leen mën a tegal ci kaw suuf nee na ñoom ñu daan la ci wàllum taqwa te loolu leeral na léegi li ma wax ci Cheikh Mouhamadul Muntaxa mi nga xam ni moo fi sëriñ Touba ci taxawaayam ci diggam ak lislaam moo tax mu ne lahu sabxu maal xur bi ni'ma jaha xadibu bni xadimi rasuli taha loolu la loolu la Cheikh Moustapha ko wax foofu mu tegaat ca ni na leen wóor ni tafaay Bamba dooma xam baay demoo nàmp ca meeni ba far matuwaay nee na leen leer ni sëñ Moustapha mii mooy Bamba ndax lan ndax dooma xam baay mu tax mu ni ku weddi lii ma wax na seet bis ba Bamba wujjee ñu tëj kër gi fa njaareem ni dund bi day jee boroom kun téléphone Moustapha ca ñaaxeen mu ñëw yóbbu ko Touba ci kun fayakun taxawaay bi moo sànq mooy bi fi sëriñ bi jógee ni Cheikh Modou Moustapha taxawe ba sëriñ bi ñibbi Touba te xaddamu loolu ci taxawaayam la moo tax mu ni keroog daama ko fal xut bu muy xalifaam mu jiital ko ci baatin mu doon lislaam sëñ Touba ko fal jiital ko ci baatin mu doon lislaam mu ni huwal waarisu xaqan abaahu taaja huwal xawsu xadal muridi xaaja mu ni ko fajal aajo yi faj aajo yaa ko làmboo te fóotal nu ma faasit yu xoli làmboo nee na Cheikh Moustapha fajal aajo yi ndax faj aajo yaa ko làmboo waaye nag yàq xol yi nga xam suñu xol yi làmboo na ko nee na ko nañu ko fajal ndax faj aajo kat yow mii yaa ko làmboo ndax ku sëñ Bamba di sa baay lu la neex laaj comme ni ko sëñ Moussa Ka waxee woon ci Cheikh Mouhamed Fadal mu tegaat ca ni karaamay desu xar baax yaa ko ràngoo mu jébbal la malaanam njureelu nga sàngoo maanaam
karaamay de su xar baax yi def yëpp nee na Cheikh Moustapha moom moo ko làmboo mu ni ne leen ndaama yu xoolu du yokk ay peer nanuy daw di ko raamal roy duñu rek piir nee na nanuy daw ñun di daw di raamal Cheikh Moustapha ndax nee na roy duñu rek piir ndax moom ca kaw wax na ni na ngeen xam ni Moustapha yi Bamba dooma xam baay di gisoo fii mu ni kon nanuy daw di ko raamal ndax roy du nu rek piir noonu la ko waxee mu ni mu teg te ni jumaa ji du ko nag moom ndigal ba naax saay saxaar gii du ko nag moom du ngeen amub raay nee na bu du woon taxawaay Cheikh Moustapha kon nañ xam ne ab raay kat ñun duñ ko masa am ndax waaye loolu Cheikh Moustapha moo ci taxaw mu ni karimun ibnu karimin falaayu jaara samim ibnu samimin falaayu baara loolu la ko Cheikh Moussa ka wax ci xasida Njuuj Njaaj xam le ni Cheikh Moustapha daal taxaw na taxawaay boo xam ne bi fi sëriñ bi jógee yéeme na lool taxawaay boo xam ne murit yëpp bëgg nañ taxawaay boo xam ne tax na murit yi amuñu sago ci Cheikh Moustapha noonu la ko waxee ba keroog xasida ga di jeex nga xam ni buñ ci mënee tënk wala résumé li ñu wax ci Cheikh Moustapha mooy murit saalix la boo xam ne murit yëpp dañ koo war di roy ci taxawaayam murit yëpp dañ koo war di roy ci taxawaayam ndax bi ko fi sëriñ bi bàyyee dem ci zaahir ku ne xam na ni jamono yooyu mit na waaye fexe na ba li sëriñ bi bëgg am kon loolu war nañ cee roy ci Cheikh Moustapha war nañoo roy ci moom it jaayante gu mu jaayante ni sëñ Tuubaa lu mu bëgg ci man dana am sëñ Tuubaa lu mu bëgg ci man dana am kon ñun murit yi war nañoo fexe ba lépp lu sëriñ bi bëgg ci ñun mu am mooy fu ñu sëriñ bi wootee digle ñu fexe ba loola am te bañ caa xalaat dara bañ fee nekk naan fi jamono toll fi jamono tare fi jamono méttee ñu bañ a nekk ci yooyu fexe ba li mu bëgg ci ñun rek mu am comme noonu ko Cheikh Moustapha daan defe ba ak nag doyloo sëriñ bi dëgg daan na wax naan lii ma yoroon ab kaas ba mu biir ni ma ni lii kaas bii li ci ne café la ma sëriñ Tuubaa wax te gisuma guma sax loolu laa gën a gëm maanaam moom dafa doyloo waxe sëriñ Tuubaa jëpp kon ñun murit yi war nañoo fexe ba lépp lu ni sëriñ bee ko wax lum ñàkk gunu ñu nan ko gëmuñ bu wér fexe ba loolu mu nekk loo xam ne lu taxawaay bu rëy lay am bi ci desit mooy ginnaaw bi nga xamante ni murit yëpp liñ bëgg a doon mooy murit saadix ñu roy ko Cheikh Moustapha moom ndax ku ne xam na ni mu daan tarbiyoo sëriñ bi ñi fi sëriñ bi bàyyi ni mu leen daan tarbiyoo waxuma la njabootu sëriñ bi waaye taalibe yi ni mu leen daan jàppee ni mu leen daan dimbalee ci àllam ak man-manam loolu rek loolu lañ cee mën a roy Cheikh Moustapha royin bu wóor boo xam ne dina tax ñu am lenn ci ay jikko yu murit saadix kon daal loolu ci tënk mooy liñ bëgg na leeral Cheikh Moustapha ci bis bu màgg bii te fàttaliwaatit mbooloo mépp wala jullit yëpp lii nga xam ni mooy njariñal bis bii ñu nekk muy 20 fanu Tamxarit bi nga xam ni moom la nekk muy bis boo xam ni ku nekk war nga caa toog di ci fàttaliku sa borom foo toll ku nekk war nga caa toog da ci yeesal sa njéggulu sa yërmaane waaye di yeesal sa cofeel ci sëriñ bi waaye ku nekk xam ni buñ ci jugee la ñuy waajal ku ne xam ne ko te mooy bisu safar mooy bis bi may wax ni ñëpp ci ñee sëriñ Tuubaa te sëriñ Tuubaa ñëwul kenn ci sa bis mu bis boo xam ne ku sañoon sa maama koy moom wala ñu koy woote sa sëriñ waaye sëriñ Tuubaa képp lañ koy wooteel li ko waral nag mooy ak njàmbaar gu nekk ci moom goog teg nañ ay natt yoo xam ne ku ko mën jël kenn mënu koo jël moom képp mu jël ko am ca ndam te mooy yan bañ yeneen xut bu yàgg ab daay te attanuñ ko moo ko fab kon di raw gaaña kon sëriñ bi mucc moom moo jël loolu raw gaaña kon ñu war koo royee ci Cheikh Moustapha mi nga xam ne roy na njàmbaar ci sëriñ bi ba li tubaab bi bëggan ci moom amu ci dara li tubaab bi bëggan ginnaaw bi sëriñ bi demee amu ci dara mooy fexe ba gàllankoor jumaa ji gàllankoor yoon wi fexe na moom ba loolu lépp ñu mucc ci ba yoonu murit ku ne xam na ni mooy yoon wi nga xam ni sëriñ bi daf ko waajal ak boppam jamono ju nekk mu ne nii lay doxee te na mu bëgg rek lay doxee kon loolu daal mooy kàddu yi nga xam ne bëgg nañ koo soññee bëgg koo leeral ci bés bii ñu nekk muy bisum 20 fan ak ci weeru tamxarit bii ñu nekk tey ñaanal bu baax a baax mbooleem ñi nga xam ne ñoo ñu doon teewlu ci seen YouTube canal Ahmadou doon ñu teewlu ci Nourul Khadim TV di ziyaar baax a baax tey gërëm sëñ Aliou Ndiaye mi nga xam ni moom moo nekkoon ci moom moo koy taxaw da koy ñaanal baax a baax suñu borom guddal fanam wéré ko te sàmm ko tey ñaanal baax a baax ñi nga xam ne moo fi nekk ni Cheikh Mouhamadoul Mountakha te ñaan suñu borom guddal aw fanam wéral ko lool sàmm ko bàyyi ko ci suñ kanam lool mu yàgg ñoo digal ñu yàgg jëfe ndigal la muy yàgg
lépp lu ñuy ñaan yàlla lépp lu mu bëgg ci ñun rek mu am ko moom Cheikh Mamadou Moustapha di ko ñaanal baax Cheikh Mamadou Mountakha di ko ñaanal baax suñu borom yàggal ko fi wéral ko lool di ko ñaanal jullit yëpp waaye di ko ñaanal taalib yëpp di leen ziyaar baax a baax tey wàcce fa kàddu gi ba jëmmi jamono wala beneen yoon incha allah kon ñu ngi ziyaar ñëpp tey baal ñëpp di leen wax ni wa axir daawaana an alhamdulillahi rabbil alamin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu jërëjëfe borom Tuuba jërëjëfe borom Tuuba jërëjëfe borom Tuuba